bismillahi moom mi may jaam bam tala def dara. asalaamaaleykum mbokki taalibe yi noo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg Mbàkke loolu te wér tey nag maag sama doomi ndey Amidine Diop ñoo ngi direct kër Cheikh Modou Kara Noreyni généralu Xaadimu Rasuul lan moo tax tey sëriñ bi jóg lu def waxu lu xew di njàmbat le 11 novembre moom la sëñ bi jógee ci géej gi costé fii ci waaxu Ndakaaru bato bi am waxtu bi wuñu bunt yi ne tuuti bunt yi ni tel commandant bi wàcc ni wéy la seex moom la généralu Xaadimu Rasuul jël nag ndigal ci Cheikh Ahmadoul Mountakha ak baayam bu baax ba ca Daarul Musti ki nga xam ne kii tubaarkalla mooy sëñ Basiiru Anta Ñaŋ di maam Cerno Birahim Cerno moo demoon Ndar Xaadim burum mamaran sali siin ba la 11 novembre ca Touba Daarul Marnaan di dëkk sëriñ Touba ak Cerno Birahim Daarul Marnaan ci Touba la sëñ Touba am juróom benn weer bés bu ne Cerno li xaam sëriñ bi jiite sëñ Modou Kara fi nga koy defee foofu dong la am ci Touba juróom benn weer bés bu ne Cerno Birahim li xaam sëñ Bamba ñëw jiite Daarul Marnaan rek la amee Touba moo tax tey maa ngi ak sëñ Amidoune sëriñ baa ngi waaj a génn si daanu leen koy wan bu génnee ba muy toog Amidoune fii nu nekk mooy fan. jërëjëf Baye Ablaye ñu ngi lay nuyu bu baax di la sant di la sargal dafay mel ni la mu waxoon ca dem nga sayyarani ilal bilaadi naiya waxaadali muxjila sam'i saariya waaye dem neex na dellu si am solo ba muy dem daa defoonub takk wax ne kii soxna Fatima du maam bu amee gan bu dee góor a Mouhamadul Basir lay tudd kooku moom meñ ñi Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii Cheikh Modou Kara di waajal sargal Cheikh Mouhamadoul Mountakha ca Touba waaye bi mu dellusee itam wax ne nañ ma ko indil bi mu ñëwee laajte alliwaam mu toll ci laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajara ila axiril aaya kookee la généralu Cheikh Ahmadou Bamba bii taxawal wax ne le 11 novembre ci la Sénégal moom boppam ci la addina moom boppam ci la nit ku ñuul moom boppam addurru wa nafxu min arrahmani laysa min al bidaani wa sodaani mu ne damay taxawal nag bis boobu comme ci la ñu am liberté ci la ñu war a sargal ki nga xam ne bi Covid ñëwee nit ñi am jafe-jafe ñëpp jàq ñëpp moo taxawaloon Serigne Touba Xaadimu Rasul Cheikh ak Serigne Ablaye ñu xaarandi kon généralu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. waa Serigne bi yegsi na généralu Cheikh Ahmadou Bamba gis ngeen ko noonu. bismillahi moom mi may jaam bam tala def dara. asalaatu wasalaamu ala nabi majdara. waalihi wa sahbihi wa gayri hadimihi a Cheikh Ahmad Bamba balaay sa moo di dara. danoo tegoon photo bi dañu dafay toog waaye moom dafa kennal Serigne Touba Serigne bi seen bisimilah ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay tatagal di la dékk sunu micro lu waral lii. bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil qadim. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bismil islam wa bismi tariqati al muridiya wa bismi maulana cheikh Mountakha mi nga xam ne wax naa ni maa ngi ñaan mbokki taalibe yépp kuy jàngate xasida bu mën a doon ba egg ci fu ku tedd ki di wooye yonent bi alayhi salaatu wasalaam al Mountakha nga taxaw fa ñaanal Serigne Mountakha te ñaan nga boole ko jullit yépp moo tax ca wakana xaqan lil Mountakha tubru ma yasurruhu bila nihayatin wa xidmati taqabbala jooju jamono bu nekk bu ma ca eggee man noonu lay def waaye dañuy barkeelu ci ay bayit yoo xam ne ci bisu dibéer bi mbaa benn bayit ndax itam bëgg na noo fàttali sunu bopp di fàttali ñëpp naqli mina lawhil mahfuuzi abada ku tedd ki li muy bind dem ca lawhil mahfuuz lay jóge te mënu buy bind aras di jaayu malaayka yi di sàbbal
kon ay waxam xajul ci dara di fàttali sunu bopp di fàttali mbokki taalibe bi yëpp waxi ku tedd ki li ñuy tudde ay xasaayid dafa diis dafan wa jalban boo ko mënee bàyyee jañ man ko bàyyee xëcc moo gën boo ko mënul ba munta ñàkk wenn xaraf doy na ci ndax caabi bu ëppee du ubbi bu yeesee du ubbi loolu la wala fa wax te dëgg la ma bëgg a leeral rek wax naa tudd naa léegi bisu dibéer bi bis bu nekk lam ci bind dafa bari waaye sharaxtu yowmal ahadi boo demee ca miim ga madda illaya jooju mu ci wax ma talabutu min xuyuur moo xam ne ni yasurru bi xiyaali fii duyóor lu yéeme la donte lépp a yéeme ci bisi dibéer bi ku tedd ki wax ci ni lépp lu diw yiw lum laajoon boromam rek jox na ko mu tasaare ko ñéppam ak fu ñu mën a dëkk waaw ñu nekk fa di ko bégee moom ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul bu dee Tuubaa daaru ya fa nekk yépp Xuddus Minan Naim ak li ko wër yépp bu dee Daarul Muxti Daaru Salaam waxi nopp fu ne bind na ko ci xasaayid yi bëgg a wax rek warta yàgg ndax woote la boo xamante ni bii jarul ay carte woote boo xamante ni bii dañu ni lu ñuy woote ñu ne ndam li nga xam ni indi woon na ko ci le 11 novembre jógee Gabon ñu ne waaye ca bis ba nag dañ cee bëgg a sargal kii ko fi nekkal Cheikh Mouhamadoul Mountakha fan lañ koy defee Touba Daaru Manaan googee nga xam ni ba mu jógee Daaru Salaam fa la ñëw fekk si fa Cheikh Ibrahima Fati fa la ñu koy defee kon loolu jarul carte ndax bisum ñëpp la góor ak jigéen mag ak ndaw ma bëgg a leeral tuuti nag li waral bis bi mooy daanañ ko def naam waaye lépp lu am rek am na lu tax mu am li tax ren ñu koy amal Touba daa am lu ko waral la ko waral buñ ca eggee jàmm dinañu ko wax li tax ñu ciy sargal sëñ Muntaxa dafa am lu ko waral sargal gi murid yëpp la war jullit yëpp la war Sénégal gi gépp la war àdduna bépp sax la war waaw ci yërmandeem ji tasaaroo waaw barakatul maahi an la yantasharat jooju ku tedd ki wax maanaam bi mu ko tasaaree ñëppam itam Sëriñ Muntaxa yërmande mi ngi tas fépp loolu moom ñëpp la war umuman waaye nag dafa am ñu mu gën a war xusuusan te ci laa bokk dafa am radiyallahu anhu rahimahullah Sëriñ Moustapha Hafsa lu ma fàggul ci Sëriñ Muntaxa sëñ baa ngi may dégg soog a dem lu ma fàggul ci Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Moustapha Hafsa yàlla na yàlla dolli leeram dafa am lu ma fàggul ci Sëriñ Muntaxa am lu mu doxalee sama diggante ak moom waaw loolu nag defe naa ni sëñ bi jëfam barki démboo njaay képp la leer ku ko interprété wul itam leeral na loolu ndax bi ma nee alxadimiya rek ñetti waxtu lañ ca teg barkeelu bi daal di ñëw waaw fekk si barkeelu yuy jiitu woon loolu ñu koy ciy sant te ñaan mu yàgg fi te wér nu bëgg rek bu bis baa nu fàttaliku rek Matlabul Fawzeyni waaw Matlabul Fawzeyni ku tedd ki bàyyiwu ci dara lépp a ngi ci biir waaw nanu gën a settantal Matlabul Fawzeyni rek te gën a boole xol yi gën a doon benn rek dem alxadimiya xew na daal ni coalition di xewee ni fédération di xewee ni daayira di xewee di lépp xewee noonu la alxadimiya xewee mbirum ku tedd ki nag amul tànk gannaaw tànk kanam rek la am yeneen yi ñuy dégg ak yëpp moo xam ci Touba wala lu ko war ak wala feneen ak feneen jamono koy indi rek waaye ku tedd ki moom azhaba rabbi li siwaayal xaasirin ci bis bii la ko bindee waaw waxaade lii kaw nii surura shakirin te ñu bëgg a bokk ci ñooñu dañoo bëgg a bokk ci ñi reconnaissant waaw bëgg a bokk ci ñi gore ndax nee na les perdants moom ñi nar a perte jëm suuñ ci moom waaw ñi nga xam ne ñoo reconnaissant ñi nga xam ne ñoo gore ñooñu la ko yàlla yi indil te ñu bëgg a bokk ci ñooña lii képp la wala xëyri ni ngi woo ñëpp bu bis ba dinañ teel a dem Touba incha allah di ko waajandoog ñëpp bu ko defee li ñu ci yéene lépp yal nañu ko ku tedd ki fulandil
dafa am loo xamante ne bii foofa la waxuwul fii woote rek la ñu fiy def wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dégg ngeen sëriñ Amidou tey dégg nañu lu mat a dégg nañu bisub dimanche ji li ci sëñ bi junj dégg nañu le 11 novembre li ci sëñ bi junj waaye li ñu ci gën a frappé te daaneel nu li ko sëriñ Moussa mu Cheikh Modou Awa Balla sëñ Moussa Absa mu Cheikh Modou Awa Balla taab Cerno Birahim li mu ko faggul diggam ak Cheikh Amadou Mountakha loolu pay gu dul jeex la waaye sëñ bi nag di ci dugal yéeneem mu di ko yëgal nag réew mi yëpp xam ngeen ni soxna Bali moom Cheikh Mamadou Mountakha ak soxna Bali yëpp nag soxna Bali mooy maam Jaara kon maam Jaara yëpp sëñ bi di leen woo ak soxna su baax si takku ànd ak moom di liggéey di soxna Jeng Mbakke baayam tudd Cheikh Mat Bamba tubaar kalla ak soxna Ndey Buso ak njabootu sëñ Fallu yëpp waaye daal soxna May taawub sëñ Ousmane ak soxna Dikke ñoom ñëpp mu woo leen ndax nag coow li Cheikh Ousmane nu rëy ne moo tax tey général bii toog yëkkati lii mu yëkkati bawul kenn bayiwul fenn bayiwul ñenn waaye la 11 daana am waaye la 11 bi bu jàllee daañu xam ni bii mooy la 11 Mamoun loo ci dolli. jërëjëf sëñ Ablaye bu généralu Cheikh Ahmadou Bamba waxee kaddu yëpp day mat dañuy tëjee ci bayit wi mu daaneele adhaba rabbi li tewaayal xaashirin waxaadali kaw ni surura saakirin allah ina xisba saytaana humul xaasiroon xisballah humul muflixoon fu ne santal na fa Serigne Touba ci la 11 novembre da ko décentralisé defe ko Thiès defe ko ci région yëpp tey mu ne Touba laay dem fekki ki jara sargal ki sëñ Touba laajte woon bi mu jógee ci géej gi ne wax leen ma alliwaam fu mu toll mu ñëw mu ne ko la xad radiyallahu anil mu'minina is yubayyi'unaka tahta shajara kooku mooy waajuru Cheikh Mahamadul Muntaxa mu ne moom lay sargal loolu nag jàpp naa ne kuy jullit kuy doomu aadama rek am nga ci warteef waaye moom it ku mat a sargal la ndax daa dàkk ki sëñ Touba dàkk wax ne yaa ma fi nekkal tey muy Cheikh Mahamadul Muntaxa muy mbégum jullit yëpp kon ñi ngi jox ñëpp di daje waaye nag président Bougane kenn demul mu des doon gi mu doon taalibe Serigne Touba mu jël matériel am jël alalam jël léppam ne nañ ko def ci la 11 novembre muy retour Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul xam naa damay bàyyi rek général dox wuti daamar ji ndax loola addiyee la joo xam ne ñëpp war a xam ne mbir nar a cee xew ci bis booba la 11 daal lu rëy dana ci xew sëñ Ablaye ñu ngi nuyu baax sëñ Pape Diène mi nu àndal muy directeur télé bi ñëw ci liggéey bu rafet bi waaye déplacé wu ñëw ngir président Bougane ndigal yi nga xam ne jox na ko sëñ Ablaye noo ngi lay sant. xam ngeen ni barki démb sëriñ Bougane ñëw na fi boppam jël ci ab matuwaay murid saadix la sëñ Bamba rek la Bougane di liggéeyal ba barki démb mi ngi Touba waaye xam ngeen ni ne nag tubaarkàlla Omar Bawo day doomi sëriñ bi di taalibeem ak sëriñ Askia Touré tubaarkàlla président de la république Macky Sall ak premier ministre ak membre gouvernement bi ak réew mi ak bitim réew opposition bi ñëpp dañoo sopp Cheikh Modou Kara ndax sëñ bi génnam ak ki nga xam ne mooy ministre de l'intérieur murid saadix Antoine Diome di doomi sëñ Touba Cheikh Saliou Mbacké borom ngot ak mbuur ak njàppandal moom lépp ma ndax bis bii ku ci feeñ ci lu baax la 11 ci bis bii muy sant sëñ Mountakha ànd ak moom ku ci feeñ ci lu baax dootoo nëbbu kon bis baa nga la 11 la na ñëpp ñëw Touba Darou Marnaan bismillahi moom mi may jambam tala def dara asalaatu wasalaamu ala nabi madidara وآله وصحبه وغير هديمه الشيخ أحمد بما بالعيش موتنا الشيخ سيدي المختار